الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله نور المبين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen ñuy suivre chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di leen tatagalaat ci suñu dars Nawaadirul Hikam bi nga xam ne mu ngi ci téere Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bokk ci mool ak Jaami'ul Jawaami' tey ñu war a ñëw comme ni ñu aajowoo di def alxamis bu ne ci benn dars bi nag nekk dars bu am solo lool donte ne dars yi bàyyi wala donte ne waxu bàyyi yépp am solo radiyallahu anhu wa jazahu llahu an il islaami xayran waaye bi dafa nekk loo xam ne actualité la ci àdduna bi yépp Baay Ñas ni xadaari min daawa iftira'in fa hiya haqqan tadullu ala radaka fa inna almayna min xurrin qabixun wa nisbatuhu li mawlana xashaaka wa kullun yaddacuuna wisaala layla wa layla la tuqirru lahum bidaka fa waylaka ma albaqaau dalilu waslin fa tub min dha li mawlana hadaaka wa inna lilmuhaymini thumma inna ilayhi raajicuuna wa wayxataaka Baay Ñas ne xadaari moytul yow kan yow mi nga xam ne da nga soobu ci yoonu yàlla yow mi nga xamante ni da nga bëgg a mucc yow mi nga xam ne gor nga doomu gor nga ku am bañ ak rus nga Baay Ñas ne la na nga moytu ñu ne ko lan lay moytu bàyyi mu ne min daawa iftira'in ci wooteeg nar woote loo xam ne du dëgg doomu aadama lépp luñ koy ayibalee mën nañ ko ayibalee mu rëcc si wala mu layal ko ba mu des moo waxoon te defut moo tax olof yi di léeb naan gor ca wax ja nit ki war na fexe ba bu ñuy bind turam ca peyeg malaayika yi ci aalamul ulwi ñu tudd fa fulaan as-sadiq diw mi nga xam ne ku dëggu la yàlla nañ ko yàlla defal Baay Ñas ne lu jamono yàqu yépp te jamono du yàqu waaye nitu jamono yi ñooy yàqu imam Shafii radiyallahu anhu loolu la waxoon ne aybu zamanana wal aybu fiina wa ma li zamanina aybun siwaana wa nahju dha zamana bi gayri danbin walaw nataqa zamanu lana hajaana mu ne ñoo ngi ayibal jamono bi te jamono bi amul ay doom lu dut ñun ñooy doomi jamono mu ne jamono ñu ngi koy ayibal te deful benn bàkkaar waaye ñun ñii ñooy ayibay jamono ndax ñun ñoo yàq jamono mu ne law nataqa zamanu lana hajaana bu doon jamono dana wax kon bu boobaa danañu yedd danañu xas Baay Ñas ne nag lu ñooñ jamono yàqu mën a woote lu du dëgg yépp yow moom bu ci bokk fexeel ba bul wooteel sa bopp bul wooteel sa moroom loo xamante ni wóor na leen du dëgg nit ki sax même booy woote loo xamante ni du dëgg yaani ci sa réere dangaa réer wala yu mel noonu mën nañoo xaw a comprendre waaye ngay wax dara mu wóor la ne li ngay wax ni du dëgg boo muusoon di nga xam ne nit ñi tamit dofuñu xàmmee nañ koy wax ak dëgg ak kudul wax dëgg Baay Ñas ne woote lu dul dëgg nag fa hiya xaqan loolu dëgg-dëgg te dul ala radaka day tegtale xalkaande yàlla nañ ci yàlla musal Baay Ñas ne fa innal mayna min xurrin qabixun gis nga nar wax lu dul dëgg dafa ñaaw ci gor moo xam jullit la wala du jullit képp koo xamante ni am nga gàcce am nga kersa di nga rusa wax lu dul dëgg Baay Ñas ne nag wa nisbatuhu li mawlana xashaaka li gën a doy waar nag te mu gën a ragallu mooy boo demee bay jël say nar yooyu di ko askanale yàlla subhanahu wa taala ya xaasha yàlla na yàlla musal ci loolu te du ragallu la te dafa bari tamit ci jamono wax dëgg yàlla Baay Ñas ne wa kullun yaddacuuna wisaala layla mu ne wa kullun mboolem daa yi boroom xam-xam yi wootekat yi boroom kuréel yi firaq yi mbooloo moo dem rek ñoom ñëpp ñu ngi woote ne dañoo egg yàlla dañuy eggale yàlla dañoo jokk ci yàlla dañuy jokkale ci yàlla Baay Ñas ne waaye wa layla la tuqiru lahum bi zaaka layla moom yaani yàlla ñoom buñ su fekkee buñ ne layla suuda yeneen tur yooyu yëpp
ay kinaaya la rek pour bëgg a wax ci xadara yàlla bi moo tax mu ne wa layla laa tuqiru lahum zaaka waaye nag yàlla nangulu leen loolu te ni nga koy waxee mooy képp ku eggut ci yàlla buy wax ci mbiram yàlla rek da ngay gis muy saaraan yu doy waar moo tax Nazif yi depuis ba mu waxee woon ne zamanuna fi qarni rabi'i ashar haarat bihi qulubu man qad i'tabar mu ne suñu jamono ñun aarif billahi mooy fi qarni rabi'i ashar ci 14e siècle ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam te foofu la fayda tijaani génnee mu tekki ne haarat bihi qulubu man qad i'tabar mu ne jamono yooyu képp ku doon seetlu képp ku doon dox ci yàlla da ngay gëlëm moo tax waa ji waxoon na ne wa in dahisha al aqtaabu yawman bi mashhadin aqudhum li saxwi lishtidaadi riwaayi beneen mu waxaat ne wa in dahisha al aqtaabu yawman bi mashhadin ra'awni wa anqaadu ilayya wa axlasu wax na ko ay yooni yoon mu ne doxkatu ci yàlla yi xutbu yi buñ demee ba gëlëm ci mashhad boo xam ne feeñu na leen mu ne dañuy ñëw ci man ma tegaat leen ci yoon moo tax Nazif yi woyoon lu jiitu lool feeñ ak fayda bi mu ne zamanuna fi qarni rabi'i ashar haarat bihi qulubu man qad i'tabar suñu jamono ñun aarif billahi mu ngi ñëw ci 14e siècle ci gàddaay yonent bi mu ne gëlëm na mboolem kuy dox ci yàlla moo tax ci ngëlmaande googu noonu ci la ñu bëri nag di jéem a sob-soblu di wax ci yàlla loo xamante ni yàlla da leen di weddi rek à chaque fois moo tax alquran li mu waxoon ne laa yatakallamuuna illa man adina lahu arrahman wa qaala sawaban loolu moom mooy feeñ mooy bés waaye bés lu jara taxaw la waaye jamono bi nga xamante ni tamit kenn du wax ci yàlla lu dut ku yàlla digal te bu la yàlla digalee rek nga wax loo xamante ni wax bu jub la Baay Ñas waxoon na ne law ya'lamu al insanu man rahmanu yalqa shurura daaxikan yalqa shurura daaxikan insaanu bu fekkoon ne nit ki xam na luy rahmaan mu ne bu boobaa yalqa shurura dina taseek ay naqar ak ay jafe-jafe daaxikan insaanu muy reetaan nekk gëm nekk nit moo laa yatakallamuun illa man adina lahu rahman wa qaala sawaaban te li muy wax bu jub lay doon waaye képp koo xamante ni amul ndigal ci peyu yàlla bi buy wax rek da ngay gis ne ay wax dugg fii génn fii lay doon Cheikh Umarul Fuuti waxoon na ko ci Rimah ne yaquluuna aqwalan laa yaarifuunaha fa ida qila lahum xaqiqu laa yuxaqiqu xaami dañuy wax ci yàlla wax yoo xamante ni ñoom xamuñ ko boo leen laajee argument mënuñ ko argumenté dafa mel ni waa ji toogoon rek di weddi mu ne ñi waa mbooloo diw buñ jugee ne ñoom dañoo egg yàlla dañoo xam yàlla mu ne fii ñëpp egg yàlla ñëpp xam yàlla benn xale jug ne ko sëriñ bi nga ni yow egg nga ci yàlla mu ne ko waaw mu ne ko foo ko fekk mujj gi dafa way dem wax ji ay léeb kese ci des waaye fu mu ko wax yëpp du foofu ala kulli xaalin Baay Ñas ne wa layla laa tuqiru lahum zaaka Baay Ñas ne fa waylaka xalkaande woo ñeel na la mal baqaa'u dalilu waslin Baay Ñas ne baqaa'u mooy des Baay Ñas ne baqaa'u mooy des mu ne loolu du tegtal jokku baqaa'u du tegtale jokku ndax nit ki il faut mu am fana ginnaaw gi mu am baqa dafay fàttali benn qissa boo xam ne dafa dal Mawlaaya Cheikh Abdullahi Dia bu boggee mu ngi toog ak benn sëriñ boo xam ne xam nañ ko waaye aajowul ñu tudd turam kooku dafa woo waa boggee di leen wax mu ne leen li taalibe diw yi di wax ñun ñëpp xam nañ ko waaye dañoo bañ fitna rek ndax da ngay jeex ci yàlla jeex ci yonent bi jeex ci Cheikh Tidiane loolu kese la Cheikh Abdullahi ne ko jeex nga wax mu ne ko waaw mu ne ko boo jeexee ci yàlla ba pare la nga jeexijee ci yonent bi foo ko jëlee xanaa jeexoo woon nee nañ waa ji dañ kaa préparé loon pour mu yendu foofu noonu waaye mujj fa yendu ndax laaj bi dakaa wedem loo ba tey mooy que ne nit ki dina wax joo xamante ni moom mooy tegtal ne kii xamul li muy wax mooy li arab yi di wax takallam tu'raf waxal rek ñu xam yaay kan wolof moo naan wax feeñ bàyyi na mal baqaa'u dalilu waslin baqaa'u des gi loolu du tegtale nit ki jokku na ci yàlla xam nga boo xoolee fii li fi nekk rek mooy li Cheikhu Tidiane wax al ilmu bil wusuli huwa al wusul wa illa fal kullu wasil xam ne jokk nga loolu moom mooy jokk waaye bu dut loolu ñëpp a jokk ndax xadara yàlla bi amul ku ci génn amul ku ci dugg allahu la yattasilu bihi shay wala yanfasilu anhu shay dara du jokk ci yàlla waaye dara du dog ci yàlla tamit kon xam bi ngay dox ba xam
ba xam ne yow jokku nga loolu mooy jokk xam bi mooy yaani xam-xam bi lañu soxla moo tax yàlla wax na ne innama yaxsha allah min ibadi al ulama ñi mën a ragal yàlla maanaam ñi mën a xam yàlla mooy ñi am xam-xam ñi am xam-xamu xam yàlla loolu mooy maana bi xaqiqatan yenente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy tarbiya Seydina Ali am na fu mu toll ak moom daf ko ne kaana allahu wala shay'a maahu mu ne yow Seydina Ali xamal ne am na jamono yoo xam ne yàlla rek a fi nekkoon dara nekkut ak moom leneen Seydina Ali ne ko wa huwa al an ala ma alayhi kaan ba léegi nii rek ni mu meloon noonu la mel dara changé wu Baye Niass ne nag ne yow miy woote lu dut yàlla te mu wóor la ne nekkoo ci dëgg fa tub na nga tuub min za ci li ngay woote li mawlaana ñeel sa borom tuubal jëm ci sa borom xadaaka bu boobaa yeneen yàlla dina la jubal waaye bokk na ci li gën a bon ci ay bàkkaar mooy woote ci yàlla loo xamante ni wax dëgg yàlla xamoo ko alquran wax na ne qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dahara minha wa ma batan wal ithma wal bagya bi gayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la taalamun aaya boobu dafa mel ni luy wax ne wax ci yàlla lu du dëgg moom moo gën a bon sax shirk kon wax dëgg yàlla jullit bu nekk war na kaa moytu nit ku bëgg lu baax lu nekk war na ko moytu waaye nit ku muus tamit war na fexe ba xàmmee kii woote ci yàlla lu du dëgg ak kii woote ci yàlla du dëgg Cheikh Abdallahi Dia radiyallahu anhu yàlla na yàlla yàggal ko nee na depuis ba laajte jeexee rek la sëriñ yomb ku jug rek wax lu la neex waaye bu fekkoon ne saa yoo waxee ci public bi nga waxee nga am ku mel ni Muhammadul Ghali sañ laa wax ni li nga wax ni sëriñ bi foo ko teg nga layal ko mu ne ba loolu jeexee ba léegi ci la sëriñ yomb maanaam ñu bëri li ñuy wax dañuy wax nii rek waaye wa ida qila lahum xaqiqu laa yuxaqiqu boo leen waxoon ne argumentel li ngay wax nii indil say argument say dalil du ko am Baye Niass na wa inna ñun ñëpp lil muhaymini yàlla lañu ñeel summa topp inna naka ñun ilayhi jëm ci moom raaji'uuna dañoo dellu yaani lañuy dañoo dellu wala la ñuy dellu waaye ala kulli xaalin mën nga ko firee ci maadi yi comme mën nga ko firee ci mustaqbal Baye Niass ne wa wayxa yaani wayxaka yow toroxtaane ñeel na la yow mi nga xamante ni yow yaay kiy woote loo xamante ni du dëgg ci yàlla taaka nag bu ko arab waxee mooy ahmaq al ahmaq wal ghabi mooy nit koo xam ne ku wayadi la nit ku doyadi nit ku wérut koo xamante ne muusut mooy ki nga xamante ne day sosal yàlla subhanahu wa taala yàlla nañ ci yàlla musal te fii tamit jar naa taxaw mooy inna lil muhaymini boo xoolee alquran loolu la wax inna lillahi ñun ñeel nañ yàlla ñun ñeel nañ yàlla waaye du ci yàlla lañ jóge ci yàlla lañuy dellu tey jii boo taxawoo la xam ne ko ci yàlla lañ jóge mënu kaa layal ba tey loolu problème la ci yàlla lañ jóge ci yàlla lañuy dellu loolu kañ lañuy dellu ci yàlla nit ki bu deewee ci xabroom foofu la rawdul janna nekk wala xurfatun min an naar yàlla nañ ci yàlla musal kañ la ñuy dellu ci yàlla te ñëpp dañuy wax ne ci yàlla lañ jóge ci yàlla lañ dellu yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni nit ki buy jàng alquran buy jàng ay ahadis war na cay taxaw poser boppam question bu xamee réponse bi fa lillahi alhamdu bu xamul mu def li alquran wax wattabi sabila man anaba ilayya jéemal a topp yoonu ki nga xam ne moom moo dellu ci man ñu ngi guddalaat ba tey ñu ngi jéggalu di wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh